vraiment bu dikkee andi lii fii pour askanu Réfane vraiment ñun dinañu ko san di ko gërëm man nag nekkuma nit koo xamante ni man duma dungru kenn parce que ñàkkuma kenn ñàkkuma dara soxlawuma daraay kenn politique luuma mais nag nit bu nekkee ci aw ka askan di def lu baax xam nga ne lii tey li ñu ko defee mot na 1 million et quelque te vraiment moom dafa taxaw may ko askanu Réfane kon vraiment ñun amuñu lu dul amuñu fayam parce que daa nekk nit koo xamante nii ñun xam nañu li muy daj ci Réfane parce que nit it da ngay wax dëgg parce que ba mu ñëwee fii ba léegi gis nañu yéene ji mu am ci Réfane te it ñun dañoo am habitude boo xamante nii bu nuy gunge nit ki ba mu bëgg a àgg rek ñu commencé bëgg ko fakastal loolu la ñu réew yi yëpp ëppee doole parce que tey lu ne war nañu koo am ci Sénégal mais nag danoo nangu da jël nit tooñ ko yóbbu ko ba mu àgg fa nga xamante nii fa la ñuy dogale pour mu mën ñoo andil dara loolu nag wax dëgg yàlla daa yàgg ci ñun te moom dafa dig teg affaire yi ci yoon parce que lii rek boo ko xoolee créer festival bu mel nii maye ko wax dëgg yàlla doonut caaxaan parce que man caaxaan wax loowuma man politique uma nag politique luuma parce que ñëpp ñi fi politique samay rak lanu samay doomu ndey lanu mais nag wax dëgg yàlla Djibril Thiaw yàgg nay liggéey ci département bi yàgg nay liggéeyal Réfane il faut ñu jàppale ko parce que dafa jàppale Réfane parce que ku ko jàppale mooy Réfane nga jàppale wasalaam looloo doon sama wax